bàyyi rek ma kii parce que xam naa duma ko may parce que on peut comprendre passion bi nekk ci bi gunge lépp lu aaju ci Sadio Mané évidemment on peut le comprendre te xëy na amul kenn ku yeewoo fii ci réew mi koo xam ne nekkul sa xol mais boo waxee loolu ba pare li xew da nga koy analyser peut-être ci position de principe dafa am principe yoo xam ne ñëpp ko war a bokk ci àdduna bi souvent dañ ko fiy wax am na principe yoo xam ne bu dul sax principe universel mais nit doomu aadama li ñu tanante ak mala ak ñeneen moo ñuy réfléchir am hauteur tuuti li xew mës na xew ci jamono ci vestiaire joueur mais fu mu xewee ki nga xam ne moo dóore wala moo am attitude de violence physique moom la ñu condamné loolu mooy position de principe wax nit wax boo xam ne dina yëkkati xolam lu am la mais li koy tontu aussi xëy na ci day bi lay toll boo jëlee exemple Zidane coupe du monde def naa 2006 mook Materazzi pourtant li mujj génn yépp wane ne ni waa ji wax na ko wax bu ñaaw ba tax mu wëlbatiku ndañ ko mbëkk ko bu doon démb la du ko defaat parce que finalement tâche la ci carrière am ba pare li mu koy yàqal jour boobu moo ëpp parce que peut-être loolu tax na sax France perte coupe du monde bi xëy na àndoon ak sago ci moment boo xamante ne dalay leer ni nit ki dalay provoquer loolu mooy li gën li tax ñu koy wax nag mooy position de principe bi jafe ci mbir mi parce que bi mu jibee rek démb defe naa diggante tisbaar ba tàkkusaan ba ndogu am na noo xam ne nii ñenn ñi seen ndogu sax yàqu na parce que passion bi ñuy demee ci biir Sadio Mané façon wax bu ne nag da nga ko ciy dégg aussi te mu mën a dem fu sori foo xam ne xëy na ñoom ñaari jëmm yi yeggale wuñu ko fa. Souleymane Sané lu mu bon dafa porter les couleurs nationales. Tout à fait. bokk ak ñu nekk ci réew mi c'est-à-dire que bu ñu seetoon sax ci li mu doon ak li mu fi def évidemment génération yi bokkul. te Sadio patrimoine la. Oui mais exactement mais lépp mën na ànd en fait c'est pas de l'arithmétique à somme nulle soit nga ànd ak Sadio wala nga contre Souleymane non lépp mën a ànd. et moom jotewul ci dara. ci li nga xam ne nii ci biir vestiaire la problème vestiaire même fii dans le football local problème vestiaire Malick mënoon na ci joxe exemple. kurpeñ boobu mooy doon problème bi du doon li mu wax sénégalais sax dañuy faral di wax ni xamuñu ko tooñ ku fayu la ñu xam dëgg la parce que am na noo xam ne noonu ngay fayoo évidemment dañuy fàtte la nga xam ne ni moom moo indi wax ji. te loolu mooy dëgg ak lu mu mën di doon mesure dal dafa baax ci lépp. évidemment da ngay toll situation boo xam ne fàttali nañ contexte bi Sadio Mané nekk tax na peut-être mu mën a perdre 100 francs plus facilement que avant bi nga xam ne léppam mu ngi doxagul jóge ci blessure loolu yëpp dafay compter mais moo tax aussi peut-être nit ñi war ko gën a entourer. Tout à fait. débat public bi aussi bañ a nekk ci parce que wax yi nga xam ne nii jëp na. réseaux sociaux nag vraiment problème la quand même ci côté boobu parce que nañuy bàyyi xel li ñuy wax fi yëpp feneen dañ koy lire et puis nit ñi dem nañu ci réseau wu jàmbur bu nekk ne ñu ngi koy wax ci ñun suñu neenu biir parce que am na loo xam ne warul jib ci sénégalais jëm ci Souleymane Sané quand même. xëy na loolu ñàkk xam la ñàkk xam histoire ak ñàkk xam sa bopp. loolooy danger réseaux sociaux yi parce que ñiy dugg di wax xamuñu histoire Souleymane Sané xamuñu ni Leroy mi. Claude Leroy la ko Souleymane Sané tudde lu tax mu tudde ko Claude Leroy moo yoroon équipe nationale bu Sénégal moo nekkoon entraîneur am ci Sénégal ci wetu bokkandeek ñoom seen ba ñu am relation def affection boobu ba mu tudde ko doomam nit ñi nañuy gëstu tuuti balaa ñuy wax yenn wax yi Souleymane Sané bi muy ñëw fii boobu ñëw football Sénégal yombul ci ku nga xam ne am nga nationalité fa évidemment wax boobu problème vestiaire bi dañ koy delluwaat fi mu toll te dès les premiers moments ñii xalaat tuuti war nañoo xam ne lii fi mën a mujjee rek mooy des mots d'excuse ñu tàppante daal di jàll. parce que loolu am na sax ba pare. mais loolu sax moo ci mënoon a nekk. mais nit ñi da ngay gis dañ ciy demee xër boo xamante ne nii pour ñoom Sadio Mané la
jeex na keneen ku mu dajeel ku mu joteel it yaa tooñ te amuñu ci mesure amuñu ci dal te loolu dimbaliwu ko moom li koy dimbali mooy démb amoon ñu ko jege xelal ko dal xamal ko ni contexte la évidemment ça peut arriver à tout le monde de péter un câble waaye mu bañ a am moo gën mais li graaw mooy def ko ba pare assumer te loolu ku nekk war na ko moytu ci lu mën di doon nag def loo xam ne ni du yoon ba pare nga bëgg cee taxaw pour assumer ko loolu mooy problème bi te li nga xam ne jëpp na ci débat public bi démb ci cas bi moo war a tax nit ñi am ci dal te xam ni problème vestiaire yu gën a graaw yi am na faj nañu ko Cristiano Ronaldo Manchester United bi mu ñëwee xale ba di ko war ni non yaay sama patron ci équipe nationale waaye fii ci United maay sa patron Fernandes ba bañ sax Cristiano di tirer ay penalty mais gis nañ ni ma mujjee mais yooyu yëpp ay problème yu vestiaire boo ko doon nettali fii Franck Ribéry arrière Robben pour rester dans le cadre du Bayern moom Robben sax mooy nettali mu ne bi ñu jotee Ribéry blon bi mu ko dóor nee na ba léegi mu ngi koy fàttaliku mais mujj naa dem ba ñoom ñaar ñoo gën a nekk xarit te moom mooy témoigner mu ne xawma Bayern nan la mënoon a fonctionner bu ñu amul woon Ribéry pourtant moom la njëkk a joteel ñu xeex bu metti mais passion ki nga xam ne ni moo dóor violence physique mënul tontu violence verbale surtout nag bu fekkee ni li nga leen di wax amul seede da ngay am problème tontu la waroon a mën a def rek Sadio bu ko nee war ngaa mën a nekk ci comptoiru magasin boobu mu ne ko xanaa yaay doon sama client bu njëkk mu jeex tàkk wax ji dootul sori xam nga mais évidemment sur le coup on ne peut pas lui faire le reproche aussi d'être sorti de ses voilà